yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati. Diop tey ñu ñëw sunu rubrique bi nga xam ni mooy gént tey Diop nit ban gént la mën a gént mu xam ni gént bii de dafay indi loraange ci wàllum tukki mu bëggoon tukki waaye gént bi nga xam ne ay loraange la nga xam ne tukkam bi du mën a antu. waaw bokk na ci nit ki tey su fekkee muy gént di yéeg ci miir maanaam nga xam ne day jafandu bu demee bay yéeg bay bëgg a mel luy kii bu jàppandoo bu bëgg a yéeg maanaam tarxisaat su jàppandoo bay bëgg a yéeg tarxiis maanaam day gis ñoo xam ne day gént loolu su fekkee ne boobu da ngaa waaj tukki xam nga ne tukki ba du neex wala tukki ba yaa ngi ko lijjanti waaye du sotti wala gént di dox see daal di simmeeku xamal ne da ngay des ginnaaw xamal ne loolu doo tukki wala gént nekk ci ban bu di tax ba mënoo taxaw benn place nga xam ne comme tey nga dugg ci ban boo xam ne mënoo taxaw benn place mënoo dem mënoo dikk soo jógee taxaw sax tarstaat daanu ñetti gént yi ko gént ci fekk yaa ngi waaj tukki xamal ne maanaam tukki boobu ngay jéem a def du antu bu ko defee itam kiy waaj tukki bëgg mu yomb na saraxe dàll na libéré ay picc maanaam nga jënd tey dem ci kiy jaay ay picc nga jënd yaa xam loo jënd yëpp nga daal di gën a libéré leen incha allah su fekkee ne yaa ngi waaj tukki mën na yomb. am na solo. moo di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati.